jigéen yaay yaa jara tëggal yaa jar soxi tàkk yaa jara kañ Alaaji Ale Njaay la nuy jooy Abdu Aziz Njaay yaa di waagu ñaay doomu yaayu Iliman Lam bay ma jigéen jaay borom alburax lay woy fit wi ci saa baay gi ci man mat na ko ñaar jam jom ji ci saa baay gi ci man mat na ko ñaar jam maa jëra dëggal maay waagu ñaay doole yi doxul jàmm doole doxul jàmm doole doxul jàmm doole nga ni sunu làmb ji moom la nu am moom la nu moom bul ko fowee bul ko fowee bul ko fowee asalaamaaleykum suñu mbokki internet yi à travers Albourakh Events Pël bu rafet mu ngi leen di nuyuwaat les ziar di leen jaajëfal ni ma koy defee saa su nekk rek noonu laa ko defaatee ñëw fii nga xamante ne mooy AIBD suñu aéroport jël si ndaanaan champion muy Sa Thiès xam naa nag vol bi dafa retard 1h05 la ñu waxoon mais ñu ngi si 3h06 c'est trop ah bi ñuy jël si Moussa Ndoye vol bi dafa retard saa maa ngi lay nuyu di la ziar. c'est bon ok bismillah 1 2 3 test saa maa ngi lay nuyu di la ziar. maa ngi lay dellu ziar bu baax a baax di santaat yàlla baax di julli ci Yonent bi sant suñu ñaari waajur aussi di nuyu ñëpp Sénégal monde entier kilifa diine yi kilifa aada yi kilifa cosaan yëpp di nuyu aussi tamit bépp tarixa bi ne ci réew mi maa ngi jël sama loxo di la ko nuyu rawatina sama sëriñ Cheikh Abdou Karim waaye bàyyi ma benn famille muy murid di tijaan di xaadir de Layen di ñaseen di canaba bàyyi ñu fenn. macha allah dem bi lan moo ko waral Salif gars yi ñu ngi ko doon xaar France comme ni nga ko doon defee mais bii pas Maroc choix bi lan la. liggéey la rek du dara liggéey la rek parce que tey Maroc peut-être ku fa dem di nga xam li fa nekk aussi c'est la première fois ma dem Maroc pour préparer suma combat waaw pareeguñu woon na peut-être contrat bi moo tax rek ñu dagg entraînement yi ñëw parce que dañoo ne cay loxo nañ cay contrat yoo xamante ni dañuy remplir lépp li nga xamante ne mooy respect bi dox suñu diggante ak contrat bi ak promoteur bi. macha allah lan lañ la dee ne la Maroc dafa baax boo fa entraîné li nga bëgg da nga koy am wala yow yaa toog xalaat ne rek dama war a dem Maroc liggéey. non dama am benn coach boo xam ne dama sekk ak moom sama xarit la sax papi chaque fois damay seetlu lay dem Maroc di tàggat ay mbër Jackson la ci mujjee tàggat kon ñu préparé woon nañ ko bu yàgg mais dafa tombé woon nag dañ ñëwoon dañuy xaar ba combat bi des moment bi pour ñu dem am fa 2 mois far yàlla 1 mois lañ fa am aussi tamit ñu woo ñu signature bi. sa diggante ki nga xamante ne mooy Eumeu Sène coow li xaw a bëri mais mu nekk tamit nee nañ combat bu jaadu ndax dafa dugg sa kër duggaat te ko dugg sa kër duggaat après ci yow lay ñëw gars yi ne lam fa jëlee da ko fay bàyyi wala day fekk lu gën a tar loolu noonu. encore daal li xew suba yàlla rek a xam mënuñu lu ñaan yàlla may ñu ndam. Eumeu Sène suma grand la suma frère la ku ma respecté la ku ma jox cër boo xoolee ci lamb ji moom Bombardier laa ci gën a ñeme lu tax ma ñeme leen na ñoo ma ko giiñ. kan moo ciy dof bu mag bi. Bombardier mooy dof bu mag bi mooy dof bu njool bi Eumeu Sène mooy dof bu gàtt bi. kon ñaari dof yi nga choisir. am na ñaari dof daal dofu Pokolaay laay ak dofu mbuur xaw ma dafin la xaw ma waaw. ñaari dof yi. waaw mais borom baax la ñu franchement parler te tey jii bu ñu demee. lamb ji fu mu toll nii contrat la de amul ay borom baax de. encore daal respect moom dina dox suma diggante ak moom benn kàddu bu ñaaw ñaanuma yàlla jàllale ko ci kawam wala lépp loo xamante day mel ni manque de respect la respect bi ma cër gi ma jox ba jox ma loxo moom laa koy delloo ba jël ko ak ñaari loxo loolu dong la. combat bi loo bëggoon la wala lu amateur yi bëgg la wala lu promoteur bi bëgg la choix bi ci kan la ñu. Paul Eumeu Sène ba may ñaanal ba muy téye sama loxo di ma ñaanal xam nga wax na ko tey xëy na ñu bëri bàyyiwuñ ci xel boobu bëriwuma sax ay arène boobu premier combat mook Omar ñu ngi koy préparé bañ aj ko mu téye sama loxo di ma ñaanal ma doon champion kon sama premier champion moom laa ko dajal su ma ko daanee nag ci laa gën a gëm ni ñaan bi yegg na ci xolam. wax ko. non moom daa ko waxaat dimanche non lii di amul sens ba dimanche ma gis ko wax ko waaw mais encore daal mbër bu ñu fonk la mbër bu ñu respecté la franchement parler du cas de lu mu dugg ci kër duggaat ci kër parce que loolu moom làmb ñoo ànd
di nga gis tey c'est pas première fois ñoom grand yi am nañu ci daanante 2 fois am na ñu ko daan 2 fois mais loolu ak làmb ñoo ànd de toute façon kenn ku ci nekk rek am na foo bëgg a yegg am nga loo bëgg a def ci làmb man it bëgg naa fekk ci leen foofu def tamit comme ni ñu def wala on met sax ma fokkale ci daw dem sama. nga ëppal si Sa Thiès revanche lay bëre wala gars yi ne ni revanche ngay bëre Sa Thiès lan lay bëre revanche lay bëre wala war a bëre Eumeu Sène bëre Eumeu Sène wala revanche ngay bëre. maa ngi dégg ku nekk di wax sa xalaat Sa Thiès ak Eumeu Sène ñooy bëri c'est la première fois ñu bëri. bëre woo revanche. non dama ne c'est la première fois ñu bëri soo bëree yéen ñaar ay wax ñu revanche loolu diggante moom ak ki nga ko sekkaloon la yàlla def na am na ndam ci kawam ñu ngi koy sant yàlla aussi di ko ñaanal aussi tamit moom it nekk ci beneen combat yi mu nekk yàlla suñu borom may ko mu sotti ak jàmm man loolu laa ko ñaanal. mais loolu yëpp boo ko boolee du doon pression si. non franchement parler du ma bëre pression ba dëgg yàlla man moom pression moom ba dëgg yàlla bokkuma ci te yéen xam ngeen sa li ma leen wax waaw peut-être di ngeen dégg làmb yi diis na ndax ay pression man su may bëree si wax dëgg yàlla ci lay gën a nekk ci lay gën a lee waaw ci lay gën a réserve. Eumeu Sène ni nga koy seetaanee ci làmb nga yàgg ko suivre gën bëggoon a bëri ak moom gis nga ne ni muy bëree arrangé na la neex na bëreel Eumeu Sène bëree waxuma la Eumeu Sène dong waaye kulli làmb ji fi dajaloo kenn ku ci nekk am nga mbër boo xamante ni li muy bëri arrangé wul sa adversaire waaye man lu mu andi bëgg naa l'essentiel daal fi gars yi séntu combat bi yàlla nañ fa yegg parce que ñu bëri ñu ngi dégg maa ngi dégg ñu bëri ñu ne combat bi gëm nañ dafa war a day bokk ci combat yi gën a neexi loolu nag bëgg naa ko mu ma ànd ak sama ndam aussi waaw. combat bi moom mun nañ ci xaar xeex mun nañ ci xaar bëre. ndaxte te ngaa ne bëri dóor moo gën voilà. kon moom du ngeen ci xaar. non dinañ bëri dóor moom loolu li ma gëm la dëgg yàlla. bu arbitre tëjee kii bi enceinte bi foofu affaire grand frère dafay jeex. non Eumeu Sène saay yoo xam nga loolu pël lamb la rek benn fan la du tax ñu ñaaw du tax ñu réeroo ci dara parce que tamit bu dul dara sax ñoom dañuy déggante dañoo bokk groupe dañoo bokk tey yoon tey bu ñu demee ba am ambition lamb tey ba bëgg a yegg ci yenn yi omes ci ñoom lañ ko gisee kon yaakaar naa ni kon ñun kay ñoo war a gën a mën a góorgóorlu dëgg yàlla ñu ñoo war a gën a mën a góorgóorlu te it ba gannaaw dëgg yàlla dugg ci luuri sorti bu baax sorti bu rafet sorti bu set dëgg yàlla. ayca mu nekk le 5 mai incha allah diggante Eumeu Sène ak ki nga xamante ne mooy Sa Thiès léegi dañuy ñëw ci séance d' entraînement yi nan nga ko doon pratiquer fii nga xamante ne mooy Maroc. ah métti na de dëgg yàlla métti na moom pare gu ñu woon nag mais métti na ndax ku ne xam na làmb moom préparation mooy lépp wax dëgg yàlla parce que yi ci des yëpp ay deuxième la waaw combat lu mu métti bu préparation méttee te jaar yoon combat bi mën na laa yomb waaw mais nag bu yombee wax dëgg yàlla boo demee nag loo fa daj loo fa jëlee yaa bu fa jooy bu ñaax kenn waaw yaa ko teg sa bopp. ci lan nga doon gën a focus. physique doole naturel dëgg yàlla man doole naturel rek laa bëgg ay volume ak yëpp neex naa am mais man moom sama àdduna dëgg yàlla naa liggéey lépp loo xam ne lu naturel la loo xamante ne après lépp lu ma bëgg a def sama yaram dama ko ci def ku xool ci moom Eumeu Sène xool ci ay Modou Lo xool ci ay Balla Gaye dëgg yàlla fu ñu toll dëgg yàlla liggéey moo la fay tax a yegg quoi franchement Balla waaw. roi des arènes bi bëre na ba pare gars yi ñu ngi la ciy lim xaw ma yëg nga ko xaw ma yëgoo ko tey ji saa mu ngi ci loo boobu wala looy dégg kese la boo koy dégg tamit nan lay def ci yoon Sa Thiès Modou Lo da ko war a may chance mu bëri moom li nga xamante ne mooy kuréel. encouragé daal maa nga encouragé Boy Niang di wax Modou Lo félicitation làmb la woon jeex na mais man actuellement suma bët suma bopp sama xel ak suma lépp teg naa ko ci Eumeu Sène ba am ndam ci kawam ba pare leneen lu ma waay di wax rek mu mun koo dégg. mais nii bu avance Modou ñëwoon. encouragé daal Pokola laa gën a tal wax dëgg yàlla li ma yen moom. nee na bu ko kenn waxati moom di la ko. nee na bu ko kenn waxati Pokola li ma yen Paul dafa diis. te bëgg naa yenni ko ba pare balaa maa yennat leneen bàyyi leen. kon xam nga ne li nga yenu dafa diis. waaw xam naa ko moo tax ma teel a dem lijjanti li may lijjanti. waaw combat bi des ay 5 mois nga génn dem di wuti doole. kon kooku gënuma ko bëgg wax dëgg yàlla. maanaam xam nga ne combat bi lépp luñ ciy xaar incha allah dina neex bëre bi Eumeu Sène bi bëre bu la ko indilee. mooy baaram boobu dem ñëw. waaw loolu dina neex loolu dina neex waaw loolu dina neex loolu baax na bëgg naa. loo ci bëre dal wala. yaay xale non daal na daanu rek. na daanu yaay def lépp. voilà mi ngi noonu xam nga dafa am loo xamante dafa am importance. tey jii boo xoolee chaque fois bu ñu mayee chance la ñuy wax xale nga moo war a bëree moom la ñu may dëgg la c'est vrai mais lépp loo koy def tamit def ko xel. Sa Thiès li muy bëree nii bis na mu sa ñëw dina ko changé mun na am mu changé ci combat bi. mun na am mu gën a rapide mun na am tamit mu gën a yéex
mun na am tamit xam nga mu gën a diire waaye de toute façon daal yàlla suturaal nañ ñaari mbër lañ yoo xamante ni ay machines yi moom doxuñ ci waaw. mais ñu bëri dañuy wax yow ni ngay bëri dafa arrangé Eumeu Sène. waaw ku ci nekk rek sa xalaat ngay waxee rek waaw mais man dëgg yàlla li may def ba daan ko moom dinaa ko liggéey ak samay staff ak sama encadrement waaw. ban combat moo la gën a neex si say carrière yow ban combat bii nga jëm nii wala am na bu la gën a neex. waaw bii su ma ko daanee moo may gën a neex parce que daf may permettre kat dëgg yàlla maa ngi avancé waaw parce que di bëreeg sa morom moom say morom dong lañu waaw mais nag du sa grand meilleur sens foofu na ngay xamee ne carrément boo ko daanee yaa ngi avancé. tey jii tamit boo amoon looy wax waa làmb lu ñu war a yokk surtout waa CNG bi lan nga leen di wax. CNG bi man fu mu toll nii xam nga maa fatt fu mu toll nii sama xel bi li nga ci wax nii mais encore daal xëy na bëriwul waaw man daal bu doon sama sago lépp lu CNG di def amateur yi toog manager yi toog mbëri toog kenn ku ci nekk boo joxee sa idée yaakaar naa ne bu ñu jëlee lu baax li jëriñoo ko bu ñu jëlee lu bon li sànni ko gëm naa ne làmb dina gën a avancé mais tamit bëgg naa leen tam ñu def ko benn bi ñun mbëri la yenn saa damay gis benn mbër boo xam ne bu daanoo toog ci géew bi di jooy pour man loolu jaru ko waaw. beneen bi ci des nag mooy VAR bi gis naa ni yemalewuñu ko sama xalaat nag damaa gis keroog benn combat gisuma fa VAR may laajte ñu ne ma yenn saa mbëri ndaw yi du ñu am VAR bu fekkee dëgg la loolu moom rafetlu ma ko franchement parler nañu yemale ñëpp parce que ñëpp a dagg licence te ñëpp benn lañ ba dëgg yàlla. est-ce que nekkul côté doole la est-ce que doole yem na. non waxtaanee ko loolu wàllu CNG la loolu du doole. CNG moo war a yor ay matériel am yoo xamante ni moom en personnel la même bu fekkee da ngay dagg wala da ngay def lii loolu ñoom ñu jël ko dugg ak seen kees mais CNG moo war a jël lépp matuwaayam. mu nekk loo xam ne charte la daal. charte la ci ñoom am na loo xamante ne dañu wax dëgg arbitre bi la décision de arbitre ci fi muy jóge CNG bi la jóge léegi yow lii leeral lamb ji ci kan la war a jóge waaw léegi bu jógewu ci ñoom kan doole jan la waaw man ndax man nit dina tëgg lamb ndax bëgg lu lëndëm nañu waxtaan non dama ne benn promoteur tëggul lamb benn amateur seetaan ci lamb benn nit taalu télé bi seetaan lamb ngir xool combat bu lëndëm mais kon tamit nañ jàppale gars yi waxtaan seen biir bu fekkee tamit gars yi jar na Modou Lo comme jël na ñaari avance mu génnee benn birik Balla Gaye bu génnee birik Bombardier dof bi génnee birik Eumeu Sène génnee birik mu nekk ñaata 4 millions xanaa loo jënd na VAR Tapha Tine génnee birik ma jël birik boobu denc ko rek waaw ñoom ñëpp seen birik yéen tamit mën naa koo denc ci des mën naa ko jënd caméra comme ça ñu jox leen ko loolu mooy yoon pël CNG dafa war a am caméra boppam loolu mooy cër comme dafa war a caméra boppam am télé boppam boo xamante ni tey jii bu dara amee moom am na opportunité dem xool ci yëfu boppam suñu paree nag mu teg ko parce que télé ngi benn écran ngi noonu ci kaw kii bi ñu teg ko foofu après mu jeex méttiwul de ñàkk waxtaan la rek waaw buñ amul waaw xam naa li may wax Bira Sène daa sadik lépp lu ma am ne yaa ma wax loo nag xalaayam benn bouteille bi benn bouteille ba na si mooy benn bouteille bi ñuy permettre mbër bi ci géew bu bees la la xanaa yow yëgoo loolu yow yëgu ma ko de wax dëgg yàlla benn bouteille lañ la may ci géew bi man wax dëgg yàlla nag dëgg rek a neex yàlla man tubaabewu ma lam moom da ngay indi say bouteille non dëgg yàlla pël civilisé moom baax na jox ñu heure nangu naa mais benn biteel ku ko bëgg a def ku ko mën a def ko man kay nga koy sax moom ba jeex moom dëgg yàlla luñ ma sant ci loo xamante ni yaakaar naa ni ma ci duggee naa am ndam dama koy def jaww nga dagg sama xaalis lekk ko sama fu waaw xam nga ñu bëriw ñu ñoo gën a bëri wax ci benn côté da ngay gis ñoo xamante ne dañuy taxaw waaw dañuy jël lii di ko yàggal mais nit la mu daj préparé combat bañ jox koy teetal mu am ci yaakaar mais maanu ci mooy gën toog xaar lamb ji rek bu la intéressé nga seetaan ko rek bu la intéressé bu mooy loolu mais benn biteel moom du respect du cër depuis suñu bàyyi liñ fi